Jerni koy séréer mayron sibi mari yipe lahaya ase lahaya di lahaya di gita gay caya cila ngom sam kuma njaay den njaay jaatama den njaay sire bañ puy di waaw Pape Mbaye bàkk boobu boo ko déggee nga xam ne am la loo nar a xew lan moo nar a xew famille Laxay ñoom ñoo woote seen réunion bi nga xam ne at bu jot ñu def ko bii yoon fan nga nar a defee mooy njaay bopp ki nga xam ne moo xewle mooy ki nga xam ne mooy ndam ngóone ak ki nga xam ni mooy bërëm këram di Mbaye Modou Siis ñoom ñoo woote réunion bi kañ la le 13 octobre fii ci njaay bopp kon waa famille Laxay ñi ngi woo doomu Laxay ñi ngi woo sëtu Laxay ñi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi nekk Laxar dëkk fii ci Tundundut rek ñi ngi la ciy woo kon xew-xew baa ngi noonu le 13 octobre lay am kon famille Laxay woo nañ ñëpp bés baa ngi noonu bu ko kenn tardé. ki nga xam ne mooy soxna Tabaski Siis ak ay rakkam ñoo fas yéene teral seen ñaari waajur sargal leen ci bés boobu waaye nag dinañ ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ñaari maam Jibril Siis ak Yaay Ndam bés boobu fas yéene nañ leen ñaanal ci bésu le 13 octobre 2024. ase lahaya di gita gay caya cila ngom sam kuma njaay den njaay jaatama den njaay sire bañ puy di